الله رسول الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله حبيب الله رسول الله لا إله إلا الله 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 لا إله mbokk yi Seydi Ibrahima wàcc jógee na Ndakaaru ñëw fi ci dëkk maamam ñëw fi ci cosaanam ci Jolof tabarakallahu rabbil alamin moo ngi nuyoon tek yaayam ju tedd ja yaa ami soose ak yi soxna yu tedd yu toog soxna yu baax yu tedd yi macha allah taala Njaay ñu ngi lay ziar baax Njaay alhamdulillahi rabbil alamin sang ñëw na ci mbokkam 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 ku yeboon alhamdulillahi rabbil alamin لا إله إلا الله صلاة الله على أحمد بعدد الكون يا رحمن صلاة الله على أحمد بعدد الكون يا رحمن صلاة الله على النبي بعدد الجاني يا رحمن alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi ñu dellu sant yàlla wax alhamdulillahi rabbil alamin boo xam ni ñu ngi ko tibbee ci sunu xol ya muy sant yàlla boo xam ne am na tàmbali waaye amul jeexantal ci lan ci bërëb bii ñëw muy makkaanul ijaaba fajukaayu xaajo fii ñu nekk nii fii la Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu anhu feeñu Cheikh Ibrahima Ndiaye ayyadahu wa nasarahu wa hafizahu wa raa ne ko fii mooy sa place fii mooy sa fajuko xaajo fii mooy bërëb bi nga xamee ni lu mag ña mos tey jàng ca mos ca yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam Cheikh Ahmad Tidiane Chérif Cheikh Omar Foutiyou Tall Alfayda yore wele Seydi El Hadji Malick Mame Babacar Jama Ñang Mame El Hadji Socé Ndiaye yaa Fama Socé Ndiaye ba ci Oustaz Ibrahima Ndiaye kon mbokk yi fi ñu nekk tey mooy bërëb bi nga xam ne nag moom dong ñu tax a jógee Ndakaaru ba Jolof moom dong moo ñu tax a jógee Ndakaaru ba Linguère moom dong moo ñu tax a jógee Ndakaaru ba fii ñu nekk tey kon nag ñu ngi wax ni képp ko am xaajo yu biir ak xaajo yu biti xaajo bu la tas mbokk ba tukkulum réew boo ñëw ba ci bërëb bii ni nga ko gisee nii mu meññ loo xaw a tuuti wudde la ci nekk ci ngëneel ni mi ne mëneesul xam la ci ne mu ludul yàlla ak Cheikh Ibrahima Ndiaye mi nga xamante ni Cheikh Omar Foutiyou Tall jox na ko ba tax mu ànd ak mboolem jabootam ñëw fii ci bërëb bii ki tataan fi yiw ki tataan fi ñaan kon nag mbokk yi ñoo ngi ñaan yàlla ci mbaaxu yàlla lañ tax a jóge Jolof ba fii yàlla bu mu neen yàlla nekk faj ko xaaj. ok asalaamaaleykum góor gi ba nga lay ziar ak kan. ñu delloo ziar. fii ñu ñëw tey mooy fan. fii day danañ ko wax Njaayeen Xaali ak Jori ndax Jori yaa ngi ci Njaayeen Xaali ci diggante Jori ak Njaayeen Xaali ñu ko la bokk waaye nag Jori la yaroo. sa doom ji fi ñëw tey ànd ak njaboot gi mu àndal ci bërëb bii ko maamam jox la nga ci ma jox. Barakallah sama xam-xam day fi mu yem ci bi mu ñëw fii keroog ci bërëb bi noo àndoon ma moom dañ koy commencé Dagaan. salaamaaleykum. imam ñoo ngi ziar. ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér. lan nga ñu mën a wax ci bés bii tey. xanaa bég rek kontaan ci lool te it muy bés bu taaru boo xam ne bii wax dëgg yàlla ku jub julli rek tey am nga mbégte ñi ñaan rek lépp luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu waaw yàlla yokk
dara ji ci yokk ci bés bi kontaan nañ daal. jërëjëf jërëjëf imaam ñoo ngi lay ziar. yàlla na saar yaa rabbi. ban mbégte nga gis tey ci mbooloo bi fi daje yëpp. sant yàlla rek julli ci yonent la sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sun rakk ji nga xam ne lii moo ko indi ci bërëb bi yàlla barkeeli mbërëm yàlla defal ko fan yàlla lekk wéram te musal ci lépp lu koy gàllankoor lii daal ñun ñëpp dañ cee kontaan ndax bërëb bi àll kerte ndek moom boo xam ne dara mosu fee nekk leen xamoon li fi jaar mooy ay gileem ak mbaam ak fas waaye tey dekkal na ko ba nga xam ne bii bokk na ci bërëb yi gën a riis tey ci Jolof kon nag doon lu mooy ñaanal ko yàlla defal ko sàmmal ko boppam ñun nag ñooy waa Njaayeen Xaali ñooy ay magam kii mooy magam bi nga xam ne moo baayam ñoo bokk baay moo seen ñaari baay yëpp benn bokk baay. ci place bi nga xam ni foofu lañ ko dalalee woon war a jëm ci fan ci place bi nga xam ni tey moo tax Sénégal gépp fàq ànd ak moom ci bërëb bi nga xamante ni wax naa ne mag ñee ko yenkeewal jox ko muy yëfi boppam bokk ko kenn la ca nekk moom moo ko moom la ca nekk moo ko xam li ci nekk ci ngëneel moom moo ko xam sëriñ bi agsi na nag ci place bi nga xamante ni tuddee na ko makaanul ijaaba place bi nga xamante ni faj ko ay xaajo la place bi nga xamee ni tabarakallahu ku am xaajo lu xaajo mën a toll tabarakallahu di nga xam ni boo ko ñaanee fii bu aaju bi sottiwul ma ni seetal sa bopp du yow li fi nekk ci ngëneel nekk fi ci ay may nekk fi ci ay xeetu ñaanu mag mu yàlla baaxal ba mu yenkewal ko mu ànd ak njabootam képp ñëw fii kon yaakaaru na kon xel dal na kon ñu sant yàlla julli ci yoon ci Muhammad alayhi salaam waaye tabarakallah xaj biram sëriñ bi ñëw na ci place bi kay sang bu tedd bi ànd ak njabootam. waa barab bii mooy barab bi nga xamante ni maam Cheikh Omar Fouti ko Adama Seetu Taal fii la taxawoon kon tabaarakallahu bu ñu fi sëñ Cheikh Ibrahima Khalilou Ndiaye indee ngir ñu ziyaare ko dëgg Cheikh Mouhamed Cissokho loolu ngëneel la histoire la ci tarixa maam Cheikh Ahmed Tidiane ëllëg njaboot gi daanu ko nettali ëllëg waaye bu ñu koy nettali dina nekk nettali boo xam ne tabaarakallahu bu neex a dégg lay doon fii nag mooy makkaanul ijaaba looy buggul mu faju bu ko fi ñaan fi lu waay allahuma yàlla dina ko nangu kon fa tabarakallahu sina Muhammad barab baa ngi nii mi ngi fii nag ci tabarakallahu ardul juri moo ngi nii maam Cheikh Omar Fouti Tall borom tarixa bi moo taxawoon fii yàlla siddi ko nag Cheikh Ibrahima Khalilou Socé Ndiaye mu bëgg ko lool waaw moom bëgg gi moom baat ba ma la waxoon ca départ rek baay biram bëgg na Cheikh Ibrahima Ndiaye mooy ngay toog naan Alaaji Maalik ndax Tiijaan la noonu rek la mel kon fa tabaarakallaahu ñu ngi ñaan yàlla ni ñu ko tàmbalee ren yàlla nañ fi ñëw téeméeri at yu tàmbale tey ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te lépp lu fi waay ñaan am nañu yaqin ni yàlla dana la ko nangul inshallah baat bi ma wax ne rek lu waay bëggul rek mu faju rek bu ko ñaan ci barab bi Seydina Mohamed la Seydi Hadj Malick waxoon ca Jaksaaw nii ku yéene sa noon aljana andil Jaksaaw ku yéene sa noon aljana la moom Seydi Malick wax ni andil Jaksaaw Seydi Ibrahima Ndiaye yéene mbooloo mépp aljana yéene njaboot gi yëpp fajuk xaajo ngeen njaboot gi yëpp yéene leen fajuk xaajo zaahiran wa baatinan yéene leen yiw yéene leen baax yéene leen teddege allahu akbar tàng na de waaye nañu rupp ci suuf kon ñun ñëpp nañu rupp ci suuf allahu akbar lii doy na faj lii doy na yaakaar ñu wax bismillahi rahmaani rahim ñaata ñu wax bismillahi rahmaani rahim téeméer ak fukk ak ñeent
so Wahaabu ñaata la waaw 6 ko 5 14 ñu def ko Fatiha sëriñ mi nee na ñu def yaa Wahaabu 14 fois Fatiha ñu def ko Fatiha 14 fois salaatul Fatihi wax leen amiin wax leen amiin amiin yaa rabbi ñu fi takkusaan nee na fii la taxawoon mu ne fii tuddee ko makkaanul ijaaba mu ne fii place nangu koy ñaan la nee na yàlla mën na lu fu nit ñaan yàlla nangu loola mu ne moom nag bu defee ziar bi def cee jublu nit ñi xam bërëb bii loolu rek la ci jublu mbokk yi Cheikh Mor Foutiyou Tall moo taxaw fi ci takkusaan ne ko fii place sant yàlla la place fajukaay xaajo la kon nag nañu sant yàlla dugal fi xaajo yëpp incha allahu taala ne mi ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp di jiital ci nuyoo bi sunu baay bii toog di sunu baay Ibrahima Kane nijaay wala mag ne ndijaayam wala magam di Seydina Alioune Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax sëriñ baa ngi lay nuyu ne magam sëriñ Waly Sofi Ndiaye chef de village sëriñ Waly Sofi Ndiaye chef de village sëriñ mi neen mi ngi lay nuyu su ko defee rek ne su ko defee daal dañuy dooree ci ñooñu ca ñooñu ak sama nijaay yi yegsi ak nijaayam yi nga xam ni yegsi nañ ci jotaay bi bàyyi ko xooxal bàyyee ko ca xooxool nijaay Assane Niang Niang ànd ak moom Dakar jógee ko ba Dakar nijaay imam Mbaye Niang ñu teewal nee na nijaayam imam Mbaye Niang mi nga xam yegsi na léegi teewal fi xalifa bi njabootu Alaaji Waly Socé nee na njabootu Alxaaji Waly Socé ñëw teewal fi xalifa bi maam Socé nee na ñoom daal lañuy tudd rek ñoo leen dugg ci kaamil bi bu ñu noppee dooree tudd ñañ war a tudd ñëpp ak it nee na loolu li ko waral sama façon bopp la ma nee na li ko waral daal mooy façon yi boppam la ndax Cheikh Omar Foutiyou Tall nee na Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu anhu mu feeñu fii ci place bi mais daf ko feeñu fii ci bërëb bii mu jógee loolu dinañ ci ñëw ci kanam nee na loolu daañu ci ñëw ca kanam mu wax ne doo ko makkaanul ijaab mu ne ko fii kat palaasu fajukaayu xaajo la it ñëw fii njal fi seen xaajo yi faju ñu am ndigal nag bu wér ne ñu am ndigal lu wér feeñal barab
ngir feeñal bërëb bii ko Cheikh Omar Foutiyou Tall jox addina xam ko ndax àddina gépp xam bërëb bi le ku am aajo nee ko am xaajo wala nga tawat wala nga tawat wala leneen wala leneen ñëw fi ñëwal fii yaakaar